Sénégal asalaamaaleykum àdduna asalaamaaleykum suñu mbokk yi ñuy seetaan ñi nga xamante ne ni chaque jour ñu ngi ñuy topp fii ci Diama TV tubaar fakàll avant tout bala maa wax dara maa ngi baalu ñëpp àq baal naa ñëpp àq mooy nuyu sama sang bi tedd bi Serigne Abdou Karim Mbacké yàlla na fi yàgg te wér macha allah fa tubaarikàlla di ñaanal sëñ Mountakha Mbacké yàlla bàyyi ko fi ci suñu kanam ci kanam macha allah fa tubaarikàlla may ñaanal ñi nekk ci prison yi yàlla na leen fa yàlla jële képp ku def ak képp ku deful yàlla na leen fa yàlla jële ba nga dellu ci sa njaboot waaye it maa ngi ñaanal ñi nekk ci hôpitaux yi ñi nga xamante ne ni yàlla moo leen teg nattu muy feebar di jàngoro yàlla na ko yàlla saafara ba ku ci nekk dellu ci sa njaboot ak ñi nga xamante ne ñu ngi tawat nekk ci biir kër yi yàlla na leen yàlla saafara bu feeñ ak bu feeñul maa ngi nuyu ñëpp maa ngi baalu ñëpp ak di leen wax nag ne leen émission li ci ngéwél gi spécial ndéwaleen tey nag kan laa invité jarul ma koy présenté kan laa invité jarul ma leen koy wax ndax xam naa ne bu tëllee réew mi day yëngu te àddunaa ko xam fàtti lan ñëpp a koy seetaan muy Ndiolé mu Serigne Saliou Ndiolé maa ngi lay nuyu maa ngi lay ziare. waaw soxna Thiara maa ngi lay ziar di la wax déwénati nga baal ma àq. baal naa la yàlla nañu yàlla boole baal ñu téye koy déwén yi baree bari amiin di ñaanal suñu borom télé bi. yàlla yàgg ko fi mu gudd fan lool am wér ñu fi ñëw ay émission amiin ak Seydina Muhammad Ndiolé ñu invité la tey fii ci Diama TV tubaar fakkaal la nga daal di ànd ak say bongomaan ànd ak say tamakat laaw la cat daal di ñëw war a toog rek sàjju lu rafet mais li nga sañ si dafa rafet. waaw tey nii rek laa def soxna Maye ma génn fii sama couturière bi. dégg li moo ma laal fii kumbista rek jaar ci maquillage bi macha allah fa tubaarikàlla sañse moom sa yëf la. waaw ku xam Ndiolé mu Serigne Saliou xam ne ci sañse lay dox xam ne ci sañse lay nekk waa tey nag li ma leen waxoon spécial ndéwaleen laa koy def Ndiolé sax duma xaabaabal ak moom parce que ambiance bi ma gën a ñor ndax nag gars yi tubaar fakkal la ñëpp a ngi naan ma spécial ndéwaleen bu bandi géwél nan la war a mel may leen xanaa rukkati réew mi tubaar fakkal la xanaa dëbbati réew mi macha allah fa tubaarikàlla Ndiolé ma invité la fii ci Diama TV spécial ndéwaleen. waa Thiara ma fekk si la fi rek ñëw ci spécial ci ndéwénel ndax tubaarikàlla macha allah dangaa laalaake dégg nga lii dangaa dugg ci sama garde waaye nag dootoo ko defati ndax nag sunu mag ji moo ñu dalal baa dëgg la ñu doon ay artistes plein doon ay artistes kuli fadrin parce que nag kuy sa mag Anta Géwél koo bokkal Pape Diouf woyoo ba ngay doon waaw ñun far force dañuy way danoo war a way dañoo war a taaf nga daal di wax ci Pape Diouf waaw koo bokkal nga ni Anta Géwél koo bokkal nga ni Pape Diouf moom tubaar fakal la yaakaar naa ne boo nee Youssou Ndour Fatilan ne Faramareen bi Pape Diouf da nga ko ci teg wala nga ne Faramareen bi ne Pape Diouf wala nga ne Pape Diouf ne Faramareen bi nga bokk ak Pape Diouf kon Fatilan way li ngay doon Sénégal gépp nag di la saytaan Ndiolé lan ngay nuyoo waa Sénégal waa tubaarikàlla ma leen di nuyoo rek ci ki ñu dalal baa dinga lii Anta yaa ñu dalal baa may ñu jën jox ñu nu ñuy nappee yaa ñu dalal baa Anta yaa ñu dalal baa jox ñu jën may ñu nu ñuy nappee yaa ñu bilaay sama mag ci daal yaa ma dalal baa may ma jën jox ma nu may nappee yaa ñu dalal baa Anta yaa ñu dalal baa may ñu jën jox ñu fu ñuy nappee yaa ñu dalal baa may leen Ndiolé ma njogu bilaay bañ nay sa baay Yaasin ay sa yaay bilaay Yaasin bay looy baayam xoolal si kil ñi ma jàkk ñan juddu bi rafet na ba
Xaadim Mbay ma riir ci sama mag day sama idole day sama référence man Anta moom lay roy tubaari kàlla mu doon taw bi njëkk a juddu njëkk a baax njëkk a màgg tere lay rakkam Anta koo bokkal sagal nga ko koo bokkal dimbali nga ko yaay yàlla taaw yaay Fat Sarr déggal loolu bokk ndeyum caara géwél ak njole saalixaat bii toog sama idole sama référence Anta ku la xam du tiit du ragal du jàq xam nga ku ma lay bàyyeel Seydina Muhammad borom barrière or bàyyi Fatima borom jàkkaay Médine ji sama mag ji bi nga baaxee ba tey bu noonu ñang baaloo alaaji Mbaye sa baay ma nga tuubaay nelaw déggal loolu waaye nag Mbay looy sa maam Anta danoo bokk menn maam waaye xam nga deret ji benn la dama laa laal léegi laa laake yaay àlla taaw nga baax gën riis yow bala maa def dara di sar ci kenn ci yow mii lay ubbee ndax da ngay sama idole doon sama référence macha allah ñu lay baax gën ñàkk ki ñaan doon ndax nag li nga def baadoo la mënu ko waaye li nga jëfit baadoo la mënu ko ndax nag olof Njaay nee na tubaar fakkaat la koo xamul noo koy def nem la defa tax te ku jaay juróom-ñeent fukki màgget ak juróom-ñeent nag bu ñu jënd sa maam xam nga prix dëgg la te nag ku man ku ne ber sa daara te ku mën demal sa bopp dëgg la kon boo toogee ne sama mag ma dalal baax dëgg la dangaa gore dangaa riis du tay rek nga ko wax yàgg nga ko wax tubaar fakkaat la yàlla na baat bi wér ci barki Cheikhul Abdoul Karim lépp loo ci séentu yàlla na la ko yàlla defal Ndiolé nga ñëw tey fii ci Jama TV tubaar fakkaat la jeeg gi naw la dëgg la jeeg gi bëgg la jeeg gi respecté la nga ne ci sa sëyukaay Ndiolé ñu ne artistes yi ku mel ni man ak sama morom talu ñoo toggal seen i jëkkër talu ñoo yekkal seen i jëkkër ndax wayaan bi te Ndiolé bi ma ko woowee sànq rek dana ma dama yekk añ wante Caara man sama aar yàqaluma ci sama ménage dara dëgg la ndax dama ko def ba mu mat dama ay tey mais très bonne heure laa dem marché ñëw taal ba mu bien woo sama borom kër tàgg ko ne ko maa ngi préparé émission kon dama lay wax que chaque jour que ne man sama ménage sama sëy ci samay doom tubaari kàlla sama aar yàqaluma ko ndax nag tubaari kàlla macha allah yàkkamti yàqule la te dañu yàlla dañoo booleeg suñu borom kër yi ñu war di diisoog ñoom dara bañ a yàq suñu diggante ndax avant tout sëy lañu wax balaa dara sëy lañu wax Ndiolé ngay sëy ñépp xam ne Ndiolé mii macha allah fa tabarikàlla sa jëkkër yow ak moom ci aar bi noo koy dundee dalay tere aar bi pour nga dem wala dalay bàyyi ngay dem wala nan nga dundee ak moom ndax nekk artiste am jëkkër joo xam ne du artiste dafa metti dëgg la Caara mais sama jëkkër dama cee fekk te dama cee gunge wéetuma ci dëgg la maa ngi moom ba ci télé yépp fu ma jëm moom lay àndal lii soog moom ci moom lépp mu lay gunge ci télé mu may gunge ci télé yi te xam na ne man lii sama bëgg-bëgg la ndax dama cee yaru dëgg la ndax mun dee la jangee sama baay rek tubaari kàlla doy na artiste dëgg la daan ànd ak Wieseng Fay baayu Mbay Jéey Fay di ànd ak Aliou Fay fii ci waagu ñaay di ànd ak Bekaay Mbay mii baayu Moodu Mbay kon man duma ci wéet damaa doonu aar namp aar di dund aar Ndiolé sa yaay day taasu non non sama yaay taasuwul sa yaay taasuwul waaw nga jékkee-jékki taasu ak salañ-salañ yi ak feem yi Ndiolé bu nee bëri mu Sëriñ Saaliw réew mi dagg waaw Caara loolu ci doon la ci man ndax xam nga ma daan wax dama naan jàngaani woo baax daf la fekk sa kër yaay jàngaani woo baax ndee ma ni ko seen jàngaani woo baax daf ma fekk sa kër yaay jàngaani woo baax may jàngaani woo baax man de mag be tey sama yaay jàngaani woo baax taasu rek lay def ndekete Ndiolé day way day taasu dëgg la kon loolu nag mooy noonu dëggantaan di way macha allah fa tabaarikàlla di taasu waaw loolu yëpp ci man la nekk
parce que nag caara sax ba may xale dama daan dëpp bool di wayantoo sama yaay ndeysaan naan dem ak ñi nga jógo maay yaay man ni nga mel maa ci kontaan ndeysaan di ko wayantoo loolu topp ma ndeysaan man ma dégg ay sabar sax dootuma taxaw dootuma toog ñëpp ko xam ci man sama jëkkër sax xam na ci man su may seetaan émission dinaan ma xoolal foo am sabar yi rek lay seetaan mu nekk don ci man ndeysaan c'est le sang qui circule nga bëgg ko ma bëgg ko loolu nag opté ko te nag tubaarkàlla macha allah maa ngi ciy dem ci samay géer may dégg nga naan sama yaay sama royukaay waaw sama yaay ndeme mi ci siin waali mi ci mbaaleen koo ñi ngi ma reere njox xaar yàlla ak Birane Demba ak Amadou Mbaye yaay njole saaliw dama am yaayu référence am yaay ju gën am yaay ju riis am yaay joo xam ne nii dafay sama idole caara xam na tama bëgg sama yaay musul tabaskee kër en 99 sama papa nelaw ba tey sama yaay àll lay nelaw lay tabaskee macha allah day jaay ba ngoon mu fas njëgum xar mi jox ñu jënd xar dem tabaski ci xale kon man warumaa xool ci kenn warumaa roy ci kenn doom ji jigéen jàngaaniwul yaay jaay sëriñam ndeme mi ci siin waali mi ci mbaaleen ko ñi nga ma reere njox xaar yàlla ak Birane Demba ak Amadou Mbaye chéri Pape Diouf bokk ndeyum yaay Càlla bokk ndeyum Faatu ñing tubaari kalla bokk ndeyum na koy Jóob yaay ngóone séri affaire sama jeeg bi tubaari kalla Cheikh man Jóoba ni jaay Papa Diouf fay sa doom tubaari kalla sama waaji ndama ngi ci gàccaa ngi ci bàyyu ndaag ak misin jàbbe ki ma def ni ma mel ki ma falte folliwu ma jëkku mbaag lay ci njaay sama sëriñ bi ki ma yóbbu àjjana ki may jàllale buur si nay maamam waaw kay ama koddu njaay na koy rek kay sa yaay waaw waaye nag Babacar Njaay sa baay jëkku mbaag lay ci njaay séréer bi ci am gaar tubaari kalla borom Fatick borom njaay waaw sama waa jaa ngi noonu jàmbaari Serigne Saliou ji ki ma tee nelaw waaye yéen laaj leen ma ku may liital ay yéen laaj leen ma ku may liital baayu Munaas may liital way baayu Fatou lay liital way baayu Mohamed lay liital way yéen Adama cuun Adama way yéen Adama yar yaa mi kan lay may Adama cuun Adama Adama yar yaa mi kan jàllo tukuloo bàyyi Ahmed Fadal bàyyi bay Samba Gaay ku ngay baawa cuun way yéen Adama cuun Adama Adama cuun ku may liital Adama cuun may liital ku may liital Adama cuun may liital ku may liital Adama cuun may liital cuun yëpp ci ngaraas yirim dem ci lambaay may ak jaay sa yaay laaj leen ko ku may liital Adama cuun lay liital Adama cuun lay liital waaye seeri ami kan lay liital ku ndoyum awa cuun waaye seexu yàlla bi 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 Adama cuun Adama Adama cuun waa kooku naaru Mbayang Jaañ diggal lii su ma toogee ba placé wu tubaari kàlla ba fëgg samay mbagg tëggal samay ween Adama cuun joxu barki Sëriñ Bamba maa bëgg ku dul fàtte démb Adama cuun di waaye koo xam loo ak newoon naa la su ma ràccee Jama TV di nga dégg njar ndéem barki Unity bi Ajatu Mbayang Jaañ nañ sa yaay seexu awa cuun bokku ndoyum nday Fatim cuun Demba Yaasin saa góor alpha mi ci balankoor baayu bàyyi Samba diggal lii baayu Mamadou Fadel yaa ma fal te follee ko woo ma déggal loolu yaa ma tee te bàyyi woo ma ndeysaan yaa ma dar te lese woo ma Wallaay ndeysaan. Adama sigil ne ma jàkk cuun askan wi nga nekk kenn gënu la ci maa dégg dëgg baax ndey baax baay baax ci sa bopp moo ma ko gënal déggal loolu alaaji Samba cuunay sa baay waaye nag Mbayang Jaañ borom Paris la France yaayu ndey Fatim ak awa cuun ndeysaan maami Mamadou Fadel ak Baye Samba tubaari kàlla jéeg bi tasul fayul tukkiwul yàgg kenn jëliwu ko kii sa jaay waaye nag ami kan waaw sama mag jaa ngi noonu néew ma naxee mbaay
keroog ma tëggee sama bisu doom ji dangaa taxaw assisté ma encadré ma dar ma ni dar men dara dafa leer. xoolal kan jàll tukulóor imaam yeey sa maam waaye nag tubaari kal xubbu samaan yeey sa maam ami kan réew mi doo fi ñaaw borom Kaolack ndangaan sama mag ji baax gën riis gore aussi va Ndiolé li ma la wax nee naa la tey émission bi question yi sax du bëri. dëgg la sama mag ji dama lay bàyyi nga xaabaabal. dëgg la ndax nag tubaar fa kàlla da ngay nitu nit ñi. dëgg la àddina bëgg la. réew mi di la sagal àddina bi yëpp koo wax mun a Ndiolé. dëgg la tubaar fa kàlla keroog képp ku la ñàkk a respecté mu ñëwee fekk la golf ci sa bisu doom ja respecté na la. dëgg la kàlla euro yooyu naaw. dëgg nit ñi ba sentir la bëgg la ngir ci sa sayukaay ma nekkoon ak yow ci sa yaay. ne la sa yaay mooy sa référence. waaw nga daal di bàkk dugg ci sa yaay ba mu neex. waaw Ndiolé tubaar fa kàlla lan moo la gën a marqué ci sa yaay. sama yaay caara soo duggee ci moom damay xalaat émission bi dagg. déedéet du dagg. parce que li ma marqué ci sama yaay dafa bari. ndeysaan. ñàkk papa. teel koo ñàkk ba ngay xale dafa metti. dëgg la en 99 déjà 23 ans ou 24 ans. mu encadré ay doomam uuf ay doomam. macha allah. tabarkal sama yaay onkuwul raful jànni wuñu liggéeyloo wuñu. ñaanloo wuñu. àbbuloo wuñu. kenn ku ci nekk la nga am rek na la doy. doom ju jigéen jàngaaniwul caara gi nday jaay sëriñam dafa leer. deme mi ci siin wàll mi ci mbaalin ko ñi ngi ma reere njook yaayi xaali sama yaay dundal 100 ans sans ordonnance. allahumma amiin ak yaay yëpp. li nu naan yàlla nañ ko weer. amiin waay ci booleeg yaay yëpp. amiin waay. sama yaay damaa niroog moom ay jikko ba. day nekk sama seex. sama yaay duma def lu ñaaw ndax sama yaay. dëgg la duma wax lu ñaaw ndax sama yaay. dama koy sóor. parce que nag dama am ku gore ba gore jeex. tuuti lañ koy waxal. waaye nag dafa gore ba jeex. waaye nag faama ñi nga yaayam. mu dunay baayam. caara li ñu dal ci sunuy yaay rek moo ñu dal ci sunuy maam. dañoo am affection sunuy maam. sama maam ja yàlla na ko yàlla oyofal fa mu ne. amiin waay ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak mboolemu jullit. ak mboolem ku mu fa fekk ak ku fa fekk. waaye sama yaay day lépp ci man. lu may def sama yaay lay laaj. lu may wax sama yaay laay laaj. caara aw ma xarit bu ma poros télé laa nekk. xarit bu ma dar nii di ma conseil non sama yaay mooy sama xarit sama yaay mooy sama lépp sama yaay mooy sama àdduna. damaa dégg chaque jour nga koy wax du tey sama yaay sama xarit sama yaay mooy sama xarit sama yaay mooy sama confidence sama yaay mooy sama lépp. sama problème sax sama yaay moo koy xam. dëgg te am naa man mi wax dëgg yàlla loo xamante ne xam naa ko ci. nga nekk nit ku am jom nekk femme valeur. nekk femme patente nekk loo xamante ne nii Ndiolé. kenn déggu ko ci dara. Ndiolé bañ na ko ba sax xale yi tël-tëli ci réseaux sociaux yi ak TikTok yi déggoo ci Ndiolé tey xale yi TikTok yi soo doon wax ak ñoom lan nga leen di conseil. xanaa rek fa tubaarikàlla macha allah ci ñi ma ko war a wax. ñu xaw a dal tuuti. te wàññi wax ji. xale yi parce que ku nekk ci TikTok bi yaakaar nga ne amoo buzz. waaw mais du noonu buzz bi du foofu. avant TikTok lan moo doon buzz. avant TikTok. buzz bi kenn ku ci nekk sa bopp yaay jaay sa bopp. ndax olof dañ naan ku dee ca marché ba yaa tàgge sa bopp. dafa leer. mais avant TikTok bi fekk na nit ñi baax ñi. dal teey am yar am teggin di ko te kitaan. am buzz. dafa leer ñun fi jiitu loolu leen may buzz. ak a leer. ku mel ni Adjaratou Kiné la Mam Bamba. ku mel ni Adjaratou Fatou Diouf Fatou Guewel Diouf. ku mel ni Fatou Lawbe. ku mel ni Titi. ku mel ni Daba Sey sama seex. ku mel ni benn Jaata. ku mel ni Ami Kolle. dañoo amoon buzz. te yegguñu TikTok bi. kon nañ def ndànk rek teey te xam ne ku war a siiw di nga siiw. ku war a roy di nga rey. ku war a roy di nga Ndiolé tey xale yi nga xamante ne ni ñu ngi ci réseaux sociaux yi macha allah di waxante lu ñaaw di defante lu ñaaw di dundante loo xamante ne lu ñaaw la. tey boo leen doon yedd lan nga leen di wax. waa ñu parce que réseaux sociaux nekk na loo xamante ne à vie la ci àdduna. dëgg la ba ci say sët. day dem boo tàppee bandi géwél. dëgg la lépp lu mu mësoon a def ci réseaux sociaux da nga koy gis. dëgg la boo tàppee Ndiolé bu Serigne Saliou lépp lu mu mës a def ci réseaux sociaux da nga koy gis. dëgg la te nag doom naw la te àdduna du añdureer waaye lu mat a sédd la ndax nag démb waral ñu naan tey. dëgg la te képp koo xamante ne nii nag yaakaar naa ne xooloo ci démb tey waru laa mën a jaaxal. dëgg la ndax suñu yaay yi liñ doon daj suñu yaay yi nekk ay jàmbaar nekk ay sëykat. dëgg la ñun ñuy tubaar fakkaal la ñu ñëw jaar ci ñoom nekk ay jàmbaar nekk ay sëykat. dëgg la nekk ay muñkat ba àdduna xam ne ñun ñi dañoo nekk ay muñkat. te li ma wax naan li nga war a lekk nga nekk ci réseaux sociaux yi lekk ko. nga ñàkk bañ a nekk ci réseaux sociaux yi lekk ko ana dignité. jeex na dignité jeex na. ana personnalité. jeex na ana gëm sa bopp. jeex na xam na li yàlla bind ci sa jëb yi. faaw kullu day jaar ci sa loxo. mi ngi noonu. kullu àlleen rek day jaar ci sa loxo
spécial Ndéwélen ba tey waaw ci lañ nekkoon dañ doon yeete rek parce que ne sama mag ji yaakaar naa ne bu takoy ci plateau bi dëgg la fatti lan bari wax ak bëggi wax xam ne ngay wax da koo gën dëgg la laaw la cet te nag tubaar fa kàlla ba taa sama dàqal pompiteer ku ci njóobu tribunal ku ne bu sa avocat baaxee doo fa yàgg dëgg la xel la yomb xel la waaw waaye mel say waajur jële nga daal di génn fa neex ci sa yaay waaw kan nga war a bàkkaat fi mu nekk xanaa jéemaar saali xaar nag tubaar fa kàlla message yaa ngi wax naan ma xale bi lim sañse ñii naan ma kii ay kan kii fu mu nekkoon waaw xam nga tey te damaa bëgg su ma jógee ci télé bi nag tubaar fa kàlla comme li may wax gars yi képp koo xamante ne da ngay bëggee bandi géwél rek nga invité ma sama mag ji mën na li muy wax fàtti lam laaw la cat dal na xam na li muy wax te ne ba soxna Ngom toogee fii tubaar fa kàlla ma wax ko duma tudd benn télé yéen a ngi may suivre bëgg naa sama mag ji bu jógee fii tey ku nekk na nga ko woo invité ko mu ñëw sa plateau toj ko ndax mën na li muy def waa xam nga tey fu ma jëm ci jéemaar sama rakk di Mariasine ki ma changé wul ki ma deful singum Hollywood nga yëy ko ba mu sàpp nga teg ko ne sama rakk ji ma fal ki ma bëgg yaayam bëgg ma ay frère am bëgg ma jéemaar ba dul dara ba dara nga ma téye waaye nee ko boo génnee gën leen jee loo wax ñu def ko sa jikkoo la ko may ak teral sa ndey boo génnee gën leen billaay loo wax ñu def ko sa jikkoo la ko may ak teral jéemaar jee alaaji sëñ maaray sa baay bàyyi nu maar bàyyi ba dara maar ma nga tuubaay ñelaw waaye a jël ku ba caam jaay sa yaay sa jikkoo la ko may ak teral sa ndey boo génnee gën leen
jaage yëngal baati géwél. Diarra. il faut ma daanu ci sama rakk jooju Mariasin. barki Serigne Bamba Mbacke insisté. bàyyiwu ma wéet. laay lay la daa. tubaari kàlla bi ma ko envoyé affiche bi dama ne ko yaa ma solo loolu lii may waaj a dem Jama TV. wax nga ma ko. far tubaari kàlla. yàlla empêchement am. waaye man lu ma wax yaa ko moom. billaay barki Serigne Bamba. sama single bi may génne Mariasin yow laa ciy bàq. dégg loolu kon moom nga ko bàq nii. lan bari jom lool nekk femme de balle. femme battante. macha allah. jee yaayam li ma dal ci sama yaay ko dal ci yaay. wallaay ndeysaan. moo tax ñu bëggante ndax montre baaxee ba kër. wallaay ndeysaan. jee maar tukki tekki am waaye tukki toog fii teral sa ndeyam. waaw dafa leer. sama rakk ji Mariasin doo ndey caabi te kenn du la ci ngëz. doo séeri bili déedéet. ñaqatee da ngay dunde loom yaa ko travail yaayi Serigne Saliou. macha allah. yaayi Papa Laay. ndeysaan. taawam laa may ma ko. ndeysaan. mu wàcc alxuraan mu woo ma ne ma sa doom ji wàcc na. jee aka ngaa bari famille. tubaari kàlla laf cet. aka ngaa mu ci démb. am na ko ci waroon na jox Papa Laay waaye fàttewoo dara Mariasin sama rakk. wallaay. alaaji Serigne Mar sa baay ma nga ñëw fa Serigne Sidi Muxtaar. lu maam Serigne Bamba ko jël ak waa këram. dëgg la. jee maar nga wettili sa ndey lool dalal sa xelu yaay. jee dangaa tontul sa yaay. dëgg la. doom ju ndax baax nag day tubaari tontul kàlla doom ju baax day tontul ndeyam. kon de mën naa ne jee xeexlewul yi xeexul yaayam. jee xeexul yaayam daa tontul ndeyam. ajatu kumba caamay sa yaay. alaaji daa may baayam. digg lii insisté. ajatu kumba caam. alaaji daam ja. mooy baayam tubaari kàlla mi ngi ci essence Touré. dinga lii. baayu mi jenn. tubaari kàlla borom njënd ak lagan. insisté. yaayi soxna jaara jaara yi. baayam am ñaari soxna jaara ku mi jenn borom njënd ak lagan. digg lii. waaye kumba caam. yow xam nga ne fu ma dem nga bàyyi mag sa doom ji tubaari kàlla defoo ci loxom bi kot. jee bu may jox du xool. macha allah. bu may teral day gëmm Mariasin. non jee da lay teral. ngay sama sag. jee da lay teral li doon sama tiitar fii jee da lay teral. keroog bi nga tëggee sa ngénteel taaw tubaari kàlla ki na laa mën a taxaw Alsaan Mbay mën a taxaw danga maa woo. maa nangu laaxi maa joxe añ ji. billaay. Mariasin yàlla boo tàggoog teraanga. amiin waay. yow li ma naan boo génnee gën leen waaye loo wax ñu def ko sa jikkoo la ko may ndax teral sa ndey. dëgg la heure bii daaw nga jëli sa yaay daggal ko bii. macha allah. li ma ne bu kenn mere kenn ku mere na mere sa yaay. dafa leer. waaye jee fàtti lan taalibe Serigne Saliou cantaakon bi mbaakoon bi nga yaakaar. ding lii. Xaadim Fay lan la jox ngay alal Serigne Bamba. jee ki la fal moo la folliwul. man su may wax ci yow day nekk discours. waay Samba. Mariasin ni nga ma def a tax ma am na ma la def. ngay yaayi mun a séeri Xaadim lay wax ci biir réew. séeri Bamba Fay. wéef na daw wala orange bu ma ne. tubaari kàlla. séeri maam Jaara Fay. waaye lambaay bee la jël de. digg lii. Xaadim Fay ñaq tëdd lay dund lu mu am moo ko travail fay gërëm te na waagaan. kon daal mën naa ne dangaa bëgg ne Xaadim nu mu tuddati. Xaadim Fay ngay bàkk ma ko du Njaay jekku mbaag lay ci laay Njaay. lay laa neel jeeg bi muy jàmbat. jeeg bi del jàmbat. waaw. xam nga loo jàmbat Xaadim teg ci loxo. waay. jeeg del jàmbat. lay jàmbat. lay loo jàmbat Xaadim teg ci loxo. lay del jàmbat Fay. xam nga del jàmbat. Sëriñ Fallu mi nga yaakaar. ci teg ci loxo. del jàmbat Fay. del jàmbat. bilaay del jàmbat. bilaay xam nga loo jàmbat. Xaadim teg ci loxo. fay gërëm te na waagaan. bàyyi Papa Moodu. bàyyi Serigne Saliou. bilaay sama rakk ji Mariasin. del jàmbat Fay. xam nga loo jàmbat. Serigne Saliou teg ci loxo. del jàmbat. del jàmbat del jàmbat del jàmbat yow. del jàmbat da nga jàmbat. Xaadim yaa ko neexal. del jàmbat. waaw waaw. ma ni ko jeeg bi del jàmbat. del wax li nga soxla Xaadim dina ko defal jeeg day jàmbat. bu baax fa kàll. rawatina sa jëkkër nob la teg la place xam yaay kan ndax nag taar kàll njole lim la bàkk fatti lan laaw la ca tëg ba tëg xel yéene la demee. ndax nag ronkoñ ak deret rek ay am te lu feeñ ci xol lu ne fatti lan feeñ ci kanam te lu génn ci xol lay dugg njole nga daal di bàkk kooku nga ne sa xarit sa seex. waaw macha allah fa tubaarikàlla bàkk ko baax. mun naa ni mu ko mën a waxee ndax nee nga bu lay jox du xool. du xool te yaayam du ko tere benn yoon. déedéet deful ci loxo bi kot. jaar ak moom dalaa gis bëgg la wala da ngeen a ami d'enfant wala da ngeen a ànd boo xamante ne nii yàlla kese la. tubaari kàlla. li ma booleeg jee. tubaari kàlla kóllëre la. sama place ak place su yaayam dend. ma fekk fa jee. muy boot doomam. indi 3 ma jël doom ji boot. ndeysaan. lu mu laal ma ne ko bàyyil papa laay sama séddoo la. ndeysaan. mu may ma ko nag te soppeekuwul changé wul. macha allah. yaayam bàyyi ko moom la wax ma ne ko papa laay di njolee ko moom. la ndeysaan. ngeen dëggal loolu ba maamam jóge Amérique ñëw di wër kuy njole. jee fecci woo kóllëre te soppeeku woo te changé woo ma. macha allah.
sama rakk ji maar Yacine man maa la bëgg maa la préféré nga dalal ma lool nag jee su may waajaayee jee day fireeku mbaa mu jox may péri ndax bëgg maa jox xaalis bi ñëwee suba la tabaski dag maa woo téléphone allo foo nekk njole ma ne damaa jëndoon nga ne ma kaay jaay si ma sous-vêtement ak ay caleçon yaa koy jaay samay doom gënuma laa xam marché yi yéene rombul loolu bëgg rombul loolu ma ñëw jox lay sous-vêtement tubaari kàlla jaay la ay caleçon nga ne ma garde la monnaie jee nu ma lay def sama rakk ji lu ma koy wax xam jee lu ma koy wax jee maar lu ma koy wax laay tey nga xam ne man nii dinaa la bàkk ba mu neex ma ma daagul digi man lu ma koy wax jee maar lu ma koy wax maar Yacine lu ma lay wax bilaay lu ma la bëgg a wax réew mi wax man lu ma koy wax jee lu ma koy wax jee maar lu ma koy wax man lu ma ko bëgg a wax réew mi wax xoolal ma fu ma jëm ci Yacine Senghor laa jëm xam nga fu ma jëm ci Yacine Senghor laa jëm man xam nga fu ma jëm Ndella Tabaraay yaayam bilaay man xam nga fu ma jëm ci Yacine Senghor laa jëm man xam nga fu ma jëm ci séeréer mami man laa jëm man Yacine lu ma koy wax xam man lu ma koy wax laaj ma lu ma koy wax Yacine Senghor lu ma koy wax Yéemaar lu ma koy wax Layla man lu ma koy wax madame Ndoye lu ma koy wax lu ma ko bëgg a wax réew mi wax na lu ma koy wax man lu ma koy wax lu ma ko bëgg a wax réew mi wax na lu ma koy wax xoolal Adama Mbène Adama yaay Alimatu Sadiya yaay Mouhamed yaay Ngoné Diam Adjatu Maguette Ndiaye bilaay séeri dooraw waaye nag Adjatu Ayda Gay Yacine Gueye Massar ak Ndaxte Gueye Massar Tene Gueye Massar Adjatu meer ñaan Samba Bour France sama bàjjen yi ma dalal sama bàjjen yi ma soutenir sama bàjjen yi ma muuf man Yacine Senghor lu ma koy wax xam Yacine man lu ma koy wax xam man lu ma ko bëgg a wax réew mi wax na ko lu ma koy wax man lu ma koy wax man lu ma ko bëgg a wax réew mi wax na ko lu ma koy wax xam Yacine Senghor borom otis de l'air tubaar fakkal la xale bi nekk ci avion yi laaw la cat ak bi tax xel ki taxawaalawul ki te ndefal dëgg la ki nga xamante ne daa bëgg Ndiolé Dieng laaw la cat bëggee ko bëggu yéene dëgg la li la Ndiolé bàkk léegi lu ma lay wax xam li ma la war a wax réew mi wax na ko Adjatu Ndella Tabaraay kon yaay maanaam liñ la war a wax nag tubaar fakkal la réew mi wax na ko Ndiolé koo way doon démb woyoo tubaar fakkal la kenn ñëpp nga bàkk ku ci ne defal na la lu baax ku ci ne defal na la teraanga nga war a toog ci plateau bi nag fay ko borom dëgg la macha allah fi tubaarikàlla xam nga lu waral loolu caar démb rek a neex ndeysaan te ku fàtte la la fal sa folleeku gaaw dëgg la ku fàtte la la fal fii ci réew mi ak fi réew mi toll booy folleeku doo ko yëg dëgg la caara li ngay wax géer mu teral la titre foncier jox la voiture boo ko waxee ki nga bokkal deret way wa du niil dëgg la anta laa njëkk ci sama taaw barke yonent bi taaw bi njëkk a judd njëkk a baax Yacine loo la ñuy woowee yaayam Macha Allah. waaye nag mbay ña ngay baayam dafa leer yaayi talla yaayi àlla taaw yaayi fat saar wallaay ndeysaan kon nag ku fàtte la la fal sa folleeku gaaw dafa lool leer sama démb rek laa wax wallaay ndeysaan ndax man lu ma am démb ma ko gënal utuma daray tay lu ma am rek démb ma ko gënal ndeysaan nee na lu mu am démb ko gënal ndax dadis gor ndax as gor rek mooy fàttali ko démb yaakaar naa ne tey tubaar fakkaat la écran yi sàppi na fa ndax nag macha allah mu mën li muy def loolu mënoon naa fàtte démb Dëgg la. jël ànd tayam teg leen bàyyi ànd démb mais doonu si gor moo waral loolu Ndiolé mu bëggoon ñu waxtaan tuuti na ci sa carrière waa ci sama carrière maa ngi ci yaa ngi ci studio yi yaa ngi def ay répétition wala waaw maa ngi ci répétition yi maa ngi label fii Géejawaay nekk ci rek dinaa bëgg a def single bu extraordinaire bàkk ci samay nit démb ndax nag loolu mënta ñàkk ci artiste ci ban label nga nekk wala tey bu fekkoon ne da nga génn nii rek gis benn label boo xamante ne mu ngi lay seetaan woo la ne la Ndiolé dama bëgg ñu liggéey ku mel ni Faramaren bi Mariasin may sa bigee ajum naara mi ci ndoom ngerka dem ba ca lambaay baaxkat bi gënkat bi borom xaru tabaski yi fatti lan laaw la cat séeri soxna ki nga xamante ne laaw la cat mooy dimbali nit ñi nga génn rek mu ne la Ndiolé damaa bëgg ñu ànd ndax sa feeling ak sa caaj ndax Faramaren bi daa bëgg ko am caaj te macha allah yaa ngeeg moom dëgg la kon ma dem
waaw bu ma faramaaren bi woon ma dem ndax tubaari kàlla may sa bigi Mariasin ku mu woo nga dem ku mu yónni ngay bañ sax xawma ci yow dara waaye ku mu woo da ngay daw ba daanu ci ñag ba macha allah ndax nag taal bu yàlla taal sànni ca mat a gën fay ko dafa leer te kenn du jaawale biddiw ak weer loo ci gis mu ne faa nga daj da nga naan ma ngee moom la fi yàlla teg macha allah Mariasin muy dimbali jaam ñi tubaari kàlla nag mbaa xam nga ne Waly dañoo bokk ci Nogoy Ngom dañoo bokk ci moom Waly Penga Mangaan dañoo bokk ci Nogoy Ngom ndax Anta Géwél ma bàkk léegi da ngeen a bokk menn maam dafa leer yaay Nogoy mi jur ki jur Anta Géwél ak moom ñu bokk maam kon ñun il faut ñu way il faut ñu yëngu ndeysaan ñun ñëpp ay faramaare Ndiolé yow mi di toog sax macha allah fi tubaarikàlla faramaareen bi bu la neexee boo dajeek moom danga koy poñ ràpp ne ko temps laa bëgg te dala koy jox dëgg ndax Nogoy Ngom mi jur Coon mi jur Waly waaw ak Nogoy Jeng mi jur Assane Ndiaye ñoo bokk ma Samba Koddu Jeng tubaar fa kàlla jooray taaw moo jur Yaasin Lo bi ma jur waaw asoo ci toog tubaar fa kàlla asu Jeng yaaye Assane Ndiaye rek a ci toog kon yaakaar naa ne loolu mbokk la dëgg la tubaar fa kàlla faramaareen bi gën nag riis ndax Waly li ma koy wax rek ne ko dangaa xool ñi ci bokk tubaar fa kàlla nga mbax leen ci dëgg la barke Cheikhul Abdoul Karim bi may bëgg faramaareen bi yàlla mooy dogal loolu dëgg la Waly li may wax saa su ne naan ku ma xool ci moom danga may mere parce que du li mu am dëgg la su ma gëmee sama bopp dama koy am mbaa ma romb ko dëgg la te barke Cheikhul Abdoul Karim damaa gëm ne sax dama koy romb dëgg la junni yi taxut ma koy wax déedéet musuma lekk juróomam xar yi taxul ma koy wax musuma tee buumam dëgg la waaye nag tubaar fa kàlla waxta yàlla rek tax dafa am dëgg la muy dimbali ay nit di def ay teraanga ma ci teg sama ba di ko gis barke alxuraan dëgg la li mu maye ci tabaski ren gi ci ay xar mat na ay junni kenn xamul te nu mu buy toll. def du gestu lu mu def fàtte na ko dëgg la lu mu dund ak nit def na ko te yàlla kese tax boolewul daraa ki wax waaye li ma koy wax rek ne ko noonu ngay mën a mel tubaar fa kàlla Nogoy Ngomay sama maam doy na riis dëgg la waaye it jaagaay sama yaay ci digg réew mi joxe carte d'identité fukki at ak ñett la wàcc sama kër maam Pikine puusul paasul dëgg la toog mu ñu gérer te yàlla tax yaayi moonu yaayi Waly faramaareen boobu nga xam ne àddunaa ko bëgg Ndiolé dëgg la te leer na ma ne nag barki Cheikhul Abdoul Karim bu la gisoon tay dalay woo daa bëgg ko am feeling ndax moom daa am feeling léegi day dëgg la fecc bay xaw a def tubéy ji waaw te waaw yow waaw feem yooyu nga yor waaw c'est le sang qui circule waaw su ma woon léegi rek ma dem mook papa Diouf sama waa ji tubaari kàlla kooku ajatu càlla ñi ngay yaayam dafa leer ku ma woo ma dem je suis prêt pour tout waaw tubaar fa kàlla waaw parce que nag c'est nous dans nous dëgg neexul mayonnaise beeg am na lépp kokoriko kokoriko te nag tubaar fa kàlla li ma wax léegi ne parce que macha allah fa tubaari kàlla affaire yi bay dañoo tolloo waaye dañu benn dëgg la ku wéet nag xam sa bopp dëgg la maa la mën nag kenn du ko wax déedéet waaye ku ne xam nga ki la man danga ko dul nangu doxalal fii tey dina wàcc da njëleñ bandi gi laaj leen ma fu ma jëm laaj leen ma fu ma jëm Xaadim Mbay laaj leen ma fu ma jëm xoolal laaj leen ma fu ma jëm xoolal ci sama ndëkk yi laa jëm ci sama ndëkk yi laa jëm xoolal Fat Diouf mooy daaw jaay ma ko jëm jaay la ma ci fan yéen yaa yoroo xaya Fatou mooy taaw nee leen Fatou mooy waaye yéen Fatou
baax daal di toj fii nag tubaar fa kàlla àdduna bi di la seetaan ñëpp nag laaw la cat naan kii kan la Ndiolé nag macha allah temps bi ñu amoon nga xamante ne ci émission bi daal di jeex bi temps bi daal di jeex nag say mbokk yi lay seetaan ak say xarit ak say dëkkandoo ak say am di jàmm ñëpp toog nag ci télé bi dina seetaan ndax émission bi yaa ngi ànd rek lan nga leen di wax. waaw di leen jaajëfal ndax it bëgg boo gisee nga koy fay. te nag kenn amul lu say dëkk. macha allah avant say mbokk say dëkk yegg si. dëgg la. te tubaari kàlla mu nekk golf ba léegi 23 ans. macha allah li may taasu ba ci yàgg naan damay yëkkati sama loxo ndax su ma nee man ak keneen du ak man. zéro fat fàtte la. ñaar fukki at ak ñett. ma nekk golf. macha allah. ñëpp bëgg ma. ci sa sëyukaay. ci sama sëyukaay. laf cat. mbaa xam nga ne lii golf. ba wàcc. unité 1 unité 2. jaar fajar aw ma noonu Xaadim Mbay. macha man allah ñëpp ma bëgg. ndax dangaa bëgg a barke Seydina Muhammad. ndeysaan salaam. mosuma dégg lu ma waa golf waxal. macha allah. ajaratu sali aw Makka Demba Racine ki nu dénk Alaaji Amadou Fall borom social bi. macha allah. baayu Leyla madame Ndooy. yaayi Moussa yaayi Monas Ndiaye. ndeysaan. fu ma jëm ci télé su ma ko nee kar maay bañ. ndeysaan. waaye nag tubaari kàlla du lu yëngu rek nga woo sa géer. dëgg la. ndax nit nag personnalité. nit dignité. macha allah nit classe. li ngay def ci sa géer tubaari kàlla macha allah ba mu naw la am fu mu la teg. fu mu jëm yóbbul lu mu xam wax la ko yaa koy jël. dëgg fa leer. géer katam jëkkër katam loo ci amul katam ba ko. waaye samay géer tubaari kàlla macha allah dañ maa préféré. dëgg la. son lu mën a génn géer. daru mën a génn géer tubaari kàlla ndax sama doole ji laa yaakaar. di sant yàlla bu baax di julli Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam di ñaanal sama yaay ju baax ji gudd fan lool ak bépp yaay. allahumma amiin. ñu jàpp ma nag lool. ci sali aaw ma la wax léegi rek. lu sama baay bi xewlee man lay woo jox ma tiset yi ne ma utal orchestre. yaa koy animé te pourtant ku mu woo ajarut dafay yaayam. ku mu woo ma dem. macha allah. waaw aaw Makka Demba Racine yaayi Ndey Kéwé yaayi mama yaayi Mouhamed. ndeysaan. yaayi Leyla Sëy sama yaay ji ma bëgg ji ma préféré. saliyaaw ki la bëggati bëgg ko wax ko looy xaar yu soo ko wax billaay boo ko waxul du ko xam wax ko looy xaar. ajartu Ayda Gay toog Yaasin Gay Masaar ak ndaxte Gay Masaar ak Ceneen Gay Masaar. yaayi Daba Gay yaayi Faatu Gay yaayi Aline Gay ma bàyyee leen Monaas Njaay. macha allah. koo ne noo ma def rek na ma la defa tax. dafa leer. ajartu Màgget Njaay. tubaari kala lu mos a voyagé maa ko jaay di jaay di jël. séeri Dooro yaayi Mam Kumba yaayi Abdourahmane yaayi Cerno Aadi ma nga Makkatal Mukarrama yàlla na ñaan yegg si. amiin waay. ñi ma téye ay mag lañ. ñi ma jàpp ay mag lañ. ñi ma dooleel ay mag lañ. su ma neexee ne mag ñooñu sax nag ñooy sama xarit à part sama yaay ajaratu Màgget Njaay. ajaratu Adama Mbeng yaayi Alimatu Sadiya. yaayi Mouhamed yaayi Ngone Jàbba. macha allah. ñooñoo ma téye ajaratu Ayda Gay Yaasin Gay Masaar ak Ceneen Gay Masaar ak ndaxte Gay Masaar. yaayi Daba Gay yaayi Alaaji. ñoo ma jàpp ñoo ma téye. ajaratu Sagar Mbay ndeysaan. te ki la jàpp ba daanu woo boo gëstoo ne ko yow. meer ñaan ajaratu Jaara ñaan. macha allah. yaayi Ndey ñaan yaayi Njam. ñu jàpp ma. ndeysaan. téye ma bëgg ma kodd ba kinne ndooy. boo limee di nga juumal doo matale matale barke sëñ Bamba. mais dafa am lu ñu ma def. mag ñooñu ma lim. ndeysaan. ñooy sama lépp jàpp ma di ma xool comme bëtu doom. macha allah yi kër seen teraanga di ma jox. dangaa neex a bëgg. di ma teral ajaratu sa filaam Ndey Aram Jóob di kër seen àll di ma ko jox. jaare yu ma takk buuru malee ma ko jox. jaare ke rek mama Kayta jaare ke danga koy tekki. Kayta su njota yow koddu bàyyi sa yaay. jaare dafa rafet. bokku ndeyu malade ak wuri Kayta. dinga lii. sama manager. Ndiolé tubaar fa kàlla su ma ko bàyyee xam naa ne golf nit du fa des. ñëpp kenn du fa des. su ma ko bàyyee rek Ndiolé golf. waaw du fa des macha allah fa tubaari kàlla mooy li ma leen doon wax naan leen tubaar fa kàlla chaque jeudi ak ki may invité wante chaque jeudi ak ki may indi mais tey yaakaar naa ne gis ngeen guy ndax su ma ko bàyyee golf ñëpp lay ziyaar ñëpp lay. kenn du des ndax nag 23 ans ku ko def ci dëkk bu ma ko bàyyee mu toj fii. damay mën a yéen ñi doon seetaan maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di leen wax beneen jeudi beneen émission ak keneen wante nag tubaar fa kàlla balaa looloo paase damay gërëm Kumbista mi nga xamante ne moo génn fii ci périg bi ne ma bandi géwél tubaar fa kàlla
sa spécial ndéwalin man maa lay jox périg moo génn ci tubaar fakal la ci kanam bi mayk bu rafet bi moo ma ko daal di defal laaw la ca teg ba teg xel waaye nag tubaar fakal la jesneer bi ci kan laa génn ante géwél mooy ci njole bàkk léegi taaw bi yaram ndayam ndax dana ma comme da ngay dem ci njole jeng tubaar fakal la maa lay solal daal di may jox orange bu saf sàpp bii nag ci biir réew mi tubaar fakal la may nuyu sama xarit sama doomu nday Adja Jeeg bi borom an lantan séri Xaadim Gueye du ma noppi di la nuyu ki ma bëgg ki ma mën a tere waaye nag tubaar fakal la may gërëm Umu Saw jéegu jinne bi barke Cheikhul Abdoul Karim lefe yàlla ma tegaleel ci tabaski bi jox ma ni ma tubaar fakal la band géwél maa lay solal waaye it maa ngi nuyu ndey Seyni bu jum borom Italie yaa maa ngi nuyu Fadjaw borom Italie tubaar fakal la maa ngi nuyu Yaasin Jeng sama mag sama xarit séeri xaale borom Italie xale boobu nga xamante ne tubaar fakal la li njole wax léegi bàkk ko am jom nangoo liggéey gëm boppam bëgg famille bëgg yaayam bëgg ay bokkam kon boog di leen wax tubaar fakal la Xaadim Mbay borom tama ji maa ngi koy gërëm ndax yëngal na ma fi ànd ak Mor Seen tarkal la ànd ak caatu groupe bi mu daal di yore bongoom kon ma leen di wax beneen jeudi beneen artiste ak beneen bandi géwél ñu bàyyi njole nag mu daal di tàggatoo ñu daal di tëjee émission bi mu daal di wax li ko saf ñu daal di tëj waaw Thiara dama koy sax gàttal ndax nag li duuf ci nag li xajul ci cin li te ku ma bàyyi ma dajale golf def ko benn dànk te loolu heure bi duma ko may temps bi duma ko may ambiance waaw sant ñëpp di gërëm ñëpp rek waaye Xaadim Mbay Cas ma dugg ci su ma ci duggee dem rek xam nga bu ma ci duggee naa dem bilaay bu ma ci duggee naa dem ndey jëmay sama bàjjen yaayu Astu Mbay sama bàjjen yaayu Astu Mbay sama bàj yaayu Jaara bu soongoogu ana ko siiru jekkaay Thank you.